bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala zulumaat wan nuur summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun huwa alladi xalaqakum min tinin summa xada ajalan wa ajalu musamma indahu summa antum tamtaruun wa huwa allahu fi samawati wa fi ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal a Cheikh Seyd al Maxtaar sunu borom yàggal ko fi dolli ko kàttan amu mottali mbooleem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. di ko ñaanal mbooleem kilifa diine yépp ak jullit yépp ak taalibe yi. di nuyu bokk yu baax yu tedd yu sell yi nekk ci jataay bi, di tàmbalee sunu nuyoo ci sëriñ Amdi Sàmb waxoon ne bokk yi toog yépp maa ngi leen di nuyu. ñoom de bu ma leen di nuyu duma mën a jaar ci ay tur, waaye mën na maa wax maa ngi nuyu soppee sëriñ Tuubaa yi ñu jàkkaarlool nga xam ne bëgg Cheikhul Xadim, yaakaar Cheikhul Xadim, doyloo Cheikhul Xadim, di taqamtiku banneexoo bëgg Serigne Touba mooy tax nu bàyyi seen yitte ñëw ci jataay bi toog di déglu xasaayid yi ak waxtaan wi ñu fi waxtaan Serigne Touba. mu mel ni it jataay bi waxtaane ni ko sëñ Papa Gueye waxee kenn ku sëriñ bi, loolu day jamono bu nekk mooy li war a am, moom lañu war di waxtaane it ndax sunu borom ci boppam moo gën a bëgg nit yéemu ci biir li mu sàkk. sunu borom moo ko gën a bëgg. xam ngeen ne lu sunu borom bind doomu aadama la ci gën a fonk, doomu aadama it la ci gën a bëgg, ndax wala xadd karam na bani aadam. kon teral gim teral doomu aadama wa faddalnaahum ala kasiirin ji mooy wane ne li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk, gën ko ca bëgg. te moom doon nañu wax ne xanaa doo leen xool ni yàlla bindee asamaan ak suuf, dinu misaal doo leen xool ni mu bindee gëléem. yooye yëpp la ca suñ borom di jublu mooy nga yéemu ca suñ borom ni mu nekk créateur boo xam ne dafa mën a créer ay miracle lu yéeme. kon nag ki bëgg nga xool ni mu bindee asamaan ak suuf ak doj yi ak ni mu bindee mala yi, bu fekkee ne ci biir li mu tànn am na ci ku yéeme nekk mu'jiza ci moom, boo waxtaanee ni mu beroo ci di kenn ci ñàkk moroom, waxuma mbindee fi di ci bëgg, waaye yàlla suñ borom mi sakk jaam ñi mooy jëkk a bëgg ci ku waxtaane kenn ku Sëriñ Tuubaa. lu tax mooy sunu boroom dafa am ñaar yu muy bakkoo te kenn du ko ci fekk. yafalu ma yasha faalun li ma yurid. aw bakkuloo woo xam ne ku lu sunu boroom sañoo koo bakkoo, mooy tëggoone lu ma bëgg lay def te lu ma soobit lay def. kon ci machiatu ca lay doxe te waxal na boppam ne inna allaha ala kulli shay'in qadir. yàlla mën na lépp. léegi-léegi nit ci biir waxam walla xolam bu ñàkk a leer dana ca weddi jëfi suñ borom te du ko yëg. bu fekkee ne nii Cheikh Ahmadou Bamba mel jaaxal adduna bi yépp, nanguwuloo mu nekk kawtee fi suñ borom, foo koy dugal dana la jaaxal.
léegi bu boobaa lan moo lay wedam loo yàlla nee na mën naa lépp te lépp loo ne mënul loola rek indi nga benn sifa boo xam ne mustaxil la ci suñu borom jomb na ci yàlla mu tële dara ginnaaw nag suñu borom dara tëwu ko mën na lépp te lu ko soob def te lu ko neex lay def ameewul ku muy diisool ca mbir mu mu bëgg kenn mënu koo tee am bu sàkkee adduna sàkk aadama sunu borom bi mu ko sàkkee ana ndeyam ana bàyyi bu aadama bi ko sunu borom wàccee ci kaw suuf dig ko yi mu ko dig wàcce ko ci coobareem wàccewaat awa génnee ko ci biir aadama ñoom ñaar ñooñu di aadam ak xawaa jur nit ñi ñu jurante ci biir aadama moomu nga xam ne suñu borom bind ko amul ndey amul baay moo ne moom keroog bi suñu borom di wax ne inni xalaqtu xalqan jadidan fasjudu bind naa mbindaa fan mu bees moo xam ne digal naa malaayika yi ko soob ne nañu ko sujootal keroog bi Iblis gàntalee sujootalul sunu maam Adam ci la ko yàlla dégradé wàcce ko ci tëkku ko génne ko nguuram faxruj minha fa innaka rajimun génnal sama gouvernement dàq naa la dàkku naa la tëkku naa la ñu ne Adam moomu ndax jëmmi aadama la sunu borom joxe woon digal ñu sujjóot ci moom te aadama di ab ban ñu ne waaw waaye dafa am lu nekkoon ca biir mooy leer gi newoon ci biir aadama te muy leeru muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi aadama jëkk koo ñëw ci zahir doon maamam ci zahir ba noppi sujjóot gi ñu ko doon sujjóotal leeru rasulullahi gi nekk ci biiram tax yonent bi gën aadama te muy maamam kon sunu borom a jëkk génne xereñte ci mbir mu ko soob nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom di nommé ak nubuwaam booba aadama ban la ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci muqaddamatul amdah fi mazayal miftah nubuwatuhu qablal baraya xadin jalat lahu sabqu aynal jadd fi tiini yuxzan salli ala man ju'ila xayra nabiyin fudila xiina abunan jadala fi tiinihi wa azimihi kon loolu dafay confirmer ne suñu borom day doxee ci coobareem mu wàccee téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci anbiyaay ak mursaluuna yi tànnal boppam ñetti téeméeri fukk ak ñett def leen ñu mu yónni nubuwa anbiyaay ak mursaluuna yi seen différence mooy ñu jox ab lettre ñaari gone na kaay ñu yónni leen ci bàyyi diw boo demee nag yow mi yor lettre bi waxal waaye yow mi ànd ak moom bul wax te fekk bi ñu leen di wax yónnee bi ñoom ñaar ñoo ko déggandoo boo leen demee ngeen ne seen bàyyi diw nangam yow mii nag boo demee na nga wax ki nga ab lettre bi ñëw na sunu bàyyi diw de moo nu yónni woon nee na nangam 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 kon li nu wax ki nu yónni moom la ñuy wax ki ànd ak moom te wax loo wuñu ko loolu mooy diggante nabi ak rasul sunu borom tànn ci ñetti téeméeri fukk ak ñett téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent mu tànn ñetti téeméer fukk ak ñett ci seen biir mu tànn ñaar fukk ak juróom tudd leen ci alquran tànnal ci boppam juróom tudde leen ulul xazmi yi ulul xazmu muy juróomi xej ji suñ borom yi nga xam ne rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lexfir sunubi wakfini rajima wa kun bi muusa wa bi jaay isa wa qina dunya wa uxra buusa wa bi muhammad rasulullahi alayhi xayri salawatullah loolu ñooy ulul xazmi yi juróom yooyu boo gisee sëñ Touba ku la dàq gës sëñ Touba ëpp la xam-xam mooy sëñ bi dafa côté mbirum yàlla te décoté ko kenn mënu ko ndax mooy yor code PIN bi loolu sax du leen ump yéen gis ngeen ñi won sëñ bi ginnaaw bu ñu bëggee leeral dara ni mu leen di téye ba bu set ñu débat ci débat yoo xam ne wala maa ngi koy wax toujours da ngay seetaan ci télévision yi borom xam-xam yu ay doctorat la ñuy doon jàng am maîtrise jeexal bu ñu ñëwee ci mel na masala gàcc ca fekk Sëñ Tuubaa wax na ko bu yàgg gis nga buur Kazu Rajab gi di ñëw rajab bi borom xam-xam yi leeral nga xam dañ naan yonent bi kat bi muy yéeg al isra wal mi'raj bi muy dem li mu demee mooy
sunu borom dafa mel ni ku nekk cay nelaw muy yéegee ruuxam ndax distance bi dox diggante baytullaahil xaraam ak baytul maqdis ak sidratul muntaha bi ñu gëlëmee ci ñàkk koo xam ku ko leeral juróomi junni mu jalladaat bind nañu ko ci jéem a leeral wan façon la yonent bi demee woon sëñ Tuubaa leeral ñu ko qad xaasa faqra min xiina asra bil jismi jëhra bilam tiba qad xaasa faqra min xiina asra bil jismi jëhra sëñ bi ñëwul di wax ne di tatone déedéet dane qad xaasa lamboona faqra du faqra nag boo ne faqra mooy ñàkk gi day woyof da nga naan qad xaasa faqra mat nay setantal boo ne yonent bi qad xaasa faqra la ñuy wax boo ne faqra mooy ak ñàkk sat yi gën a rëy tiitar yi gën a rëy moom la yonent bi lamboo min xiina asra jamono bi nga xam suñu borom subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu bil jismi jahra nag sëñ Tuubaa ne na yonent bi demul ci gént ruuxam yéegut jëmma ma dem ci lu wéer bil jismi jahra moom la sëñ Tuubaa wuute ak ñëpp ci woowu melo suñu borom tànn ci biir juróom yooyu di ulul xasm tànn sayduna ibrahima na ko yaay sama xarit muy xillullah wa taxasala ibrahima xalila sunu borom def ko xaritam jàpp Moussa muy kalimam muy wax ak moom tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu def ko muy ki gën ci midéef yi huwa allasi faaqa siwa min al baraya bi huda hatta bada katbu sama fi arshika al mazim rasulullah gën ñëpp sunu borom jox ko diine ji gën muy lislaam jox ko téere bi gën muy alquran wàcce ko ci xeet wu suufe xeet woo xam ne ñu réer la ñu woon muy arab yi jamono bi mu wàcc moom la ñu tudd al asrul jaahili yi jamono yu way réer yi moom sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee waxul ne dara dana rek umirtu an uqaatila naas digal nañ ma rayante ak nit ñi kon moom ndigal li mu amoon mooy rayante ba kañ hatta shahidu an la ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah wa aqamu salaat wa atu zakat diirub gëmunu ne yàlla mooy buur man mii la suñu borom yónni taxawal julli yi woor weeru koor sama borom digal na ma rayante ñoom yonent bi alayhi salaatu salaam di woote ci suuf di ko nëbbu ci daarul alqam suñu borom xëy na ko fasda bi ma tuumar li ngay nëbbu kat woote gi mu jëm kaw jot na sallallahu alayhi wa sallam xëy woo ñëpp ne leen man la yàlla yónni ñu tàmbali di ko reetaan di wax ni kii kat matul li mu doon lu tax mu di ko wax sallallahu alayhi wa sallam ci ay xeej la taxawale diine lislaam xam ngeen ne xaswa bi mu jëkk a xeex muy xaswatu badrin al kubra booba 300 ak fukk ak ñett moom la jullit ñi nekkoon taxaw ci kanam junni ci ay yéefar salaahu salaam suñu borom may ko ndam lu rëy ci badrin xam ngeen ne dëkkul ci mboolem xasawaat yépp ba mu fi bàyyi ko moom sallallahu alayhi wa sallam ci ajam gi mu mujj aj ñu di ko tudde xajatul wadaa mu wax ne ndax message bi ma yàlla yónni woon jàllale naa ko saxaaba yi na ko jàll na de mu ne kon na ngeen ma jottali message su suñu borom bi bu kenn noppi na ma ko ñëpp waxal ginnaawam ñu ko wutu alxulafaul arbaa ku ci jiitu sayduna abou bakrin as siddiq nga xam ne dañuy wax ne ginnaaw sallallahu alayhi wasallam moo gën Abu Bakr as-Siddiq nga xam ne moom melaw murid sadiq la yor nga xam bu ñuy wax murid sadiq dëgg-dëgg mooy Seydina Abu Bakr as-Siddiq Seydina Abu Bakr as-Siddiq bi mu fi bàyyi ko ko wut Seydina Omar al-Faruq kooku nga xam ne mbedd mu jaar seytaane du fa jaar nga xam ne bii ta'azzaza diinullah murtafi'an keroog bi mu jébbuloo ci la lislaam yëkkatiku waa asamaan yi dañoo sigiriwu ngir dugg Seydina Omar ibnul Xataab ci lislaam teewul la muy baax dañu ko faat ku ko rey Lu'lu ibnul Mughira Seydina Ousmane al-Affan nga xam ne yonent bi fanaan na ci jàkka di ñaan yàlla ngërëmam ci Ousmane malaaka yi dañu ko rus teewul dañu ko fekk ci këram mu yor kaamilu alquran di jàng ñu rendi ko Seydina mu jëmmalu Ousmane man qad qattalu wa huwa idan yurattilu kitaabu mawdil azami Seydina Ali karamallahu wajhahu nga xam ne lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubb wal qurbu wal unsu wal jaaru lu ci nekk sëñ bi misaal na ko
keroog bi ñu koy jam ibnul maljam ca Kuufa ca Baghdad mooy xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñaari seti yonent bi muy Asan ak Useyn dañu leen a faat. dawlatul abbasi ak dawlatu amawi taxaw am ay mbir yu xew ci lislaam lislaam di mel noonu saxaaba yi tisaaroo ci goxi adduna yi boo demee Chine am na fa ñoo xam ne seen i bàmmeel a nga fa ci saxaabatu rasul. Espagne gii ci biir lislaam la bokkoon nga xam ne léegi lislaam dañu koy tudde réew mu ñu ñàkk waaye jullit ñoo ko moomee woon xeex nañu bàgg si foofu. ndekete suñu borom bi mu amee appareil bii nit ki bu amee appareil jël ay application enregistré denc ci jamono mën naa ñëw mu génne li mu dencoon moo waral diksi yi gaa yi yor enregistré loo xam ne day am at yu yàgg bu ñu ko génnee mu génn. suñu borom keroog bi muy nommé anbiya ak mursaluuna yi wax leen benn message bi ne na ngeen ma ko yóbbul te boo leen ma ko yóbbulee bu jamono ñëwee ñii nañ wax ñii duñu wax. keroog la nommé Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy xaatimul anbiya mu ne ko yow laay mujj yónni boo demee lu yàq woon na nga ko defal lu matuloon na nga ko mottali yow laa def tànn la ngay matale. gis nga bi muy nommé sallallahu alayhi wa sallam ci def ko mu nekk xaatimul anbiya yi ca la nommé ca wet ga xaatimul awliya. xaatimul awliya mbubb la moo xam ne ab yonent du ko sol ëpp na waliyu xut bu gisu ko kenn ko ràngoo muy Cheikh Amadou Bam gëstul ci adduna bi fu la neex. lu tax sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bàyyi ko gaa yu baax yooyu bàyyi ko fi l'islam dugg Afrique gaa yu baax yi jóg ay jàmbaar yu ne ci Sénégal almaami Abdul Qadir Ahmadou Cheikhou Mbamba Joxu Cheikh Omar Fouti Taal Hadi ak Makki Mouhamadou Lamine Darame kenn ku nekk jóg di défendre l'islam ànd ak mbooloo mu dul jeex ñii ñu faat leen seeni mbooloo daw ñii ñu faat leen faat seeni mbooloo jëmmi l'islam ci boppam moo ñaan sauvetage ku ko xettil dimbale ko. jëmmi nit ku ñuul bëgg ko dimbale jëmmi doomu aadama ci boppam ne ci njaqare ak tiitaange bëgg ko dimbale l'islam mi nga xam ne nag moo tax suñu borom ku mu yónni mas laa yónni l'islam moom moo sàkkul boppam Cheikh Ahmadou Bamba jóg ndax sëñ Moussa Ka nee na l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay shafia kulla jiili maay xaadimu rasulu fi sudaani maay rab ma xaradu bi andi niiraani kon engagement boobu mu jël mooy wane ne sëñ Tuubaa moo ñëw pour yeesal li ñu fi bàyyi woon lépp bi mu ñëwee nag li ngay xamee ne sëñ Tuubaa kenn la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote lu mu wax yàlla digal na ma rayanteeg nit ñi sëñ Tuubaa bi muy woote lu mu wax amarani rabbi bi an usarriha bi annani maladu waximaru mafsan fa man aradal xayra fii kiltay daareni fal yelus bi yàllaa ma wax ne naa leen wax ne gaalug mucc gaa ngi ku bëgg a raw ku bëgg a mucc ku bëgg a xettaliku kaay yéeg ku bëgg a am jàmmi àdduna ak àllaaxira kaay jox ma sa bopp nga xam ne suñu borom moom la jël mbir yépp teg ci loxoom moom Cheikh Amadou Bamba mu woo jàmm ñi taxawal lislaam yëkkati ko fu mu fekkoon lislaam jëmmi diine wa saakal lësi la sëñ Modou Diop a wax wa saakal lësi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau shaqsan fi l amakini machia jëmmi diine dafa fekk ñu tër ko rendi ko jatan ko sëñ Tuubaa tenki diine lislaam booyal ko fa ahyaahu mu dundal ko shaqsan muy jëmm fil amakini machia nga xam ne dëkk boo dem jàkk nekk fa jumaa nekk fa nit ñay nodd di jaamu yàlla la tax lislaam tenkam ay tànkam ba biir ba dem foofa sëñ Tuubaa mi ko tinki dundal ko moo ko waral waaye wa saakali si xadi jaa wal ilmu ghamidun mu dikk fekk géeju xam-xam ngacc ba fendi wow koŋ wa fajjara yanaa bi almayl ghaybi jaariya mu ñëw fekk nag ay dexi ndox yooyu xam-xam mu ballal ko ba àdduna bépp jot ci seen xam-xam yooyu mu jàkkaarloog ñeenti noon yi nga xam ne ku ma sa jug gàllankoor nañu la mu di bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaane xam ngeen ne bu mu amaat dégg nañu ko ba tàyyi lu tax nga def ko dégg nañu ko ba tàyyi bu ñuy jàng ci Ashura lan la ñuy wax Ashura kat bis bii ci la yàlla jégal diw ci la yàlla jégal diw xanaa suñu borom du jégal ku deful dara grâce présidentielle bu amee président ba la grâce xanaa ki muy grâce dañu ko jàpp ñi ci mbedd mi kenn du leen grâce kon nag bu nee ca Ashura la jégal diw la jégal diw la jégal diw jégal diw kon ñoom def nañu dara ñu jégal leen sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee suñu borom dane ko lii ma bëgg ku ma ko defal de ku set wicc du am benn léget moo ko man wa huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihim masaja ku dul Cheikh Ahmadou Bamba am nga léget am nga loo mas a def jéggalu ba mu des moom grâce à Cheikh Ahmadou Bamba nee na ñaar musuma dakk Ahmadou nu mu la dalee ak la tax nga di ko def lam yan xo ni zajrun wala waid suñu borom musuma wax mukk li nga def lu tax nga def ko mu ne kon ñeenti bakkan yooyu ñeenti jaam ñooñu di gàllanku ni bakkan bànneex adduna seytaane bakkan day digle lu ñaaw inna nafsa la amaaratu bi suu
am ñaari bakkan yoo xam ne doon ko ne ëpp na ko ñoo gën a fort an nafsul amaaratu bi suu ak an nafsul lawaama. bakkan bii da lay digal lu ñaaw sa waaye toll nga ci sa jamono def ko du la wàññi dara yow am nga cërub yàlla bu la neexee mën nga war benn bi naan boo ko defee yàqule boo ko defee yàqule bu bii reyee bii nag benn bay dund. beneen bi mooy bànneex day réeral nit, benn bi mooy seytaane day jax-jaxee nit, benn bi mooy adduna. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee lu mu jëkk a def qahartali nafs qahartali hawa wa suua wal idlaala suxtali siwa. bakkanu Sëñ Tuubaa mës sa jadd jëm ci dara lu boromam, mës sa topp bànneexam. hawa nantaha lil xaq wal xaq diinuna bi iqdaam fi rushdin hada kullu murshid. sunu bakkan dëgg rek la topp bañ na ko ba boo demee ci Matlabul Fawzayni dane amit hawaaya maanaam bànneex bi nit di am di ko yëg yow yàlla tëral sama bànneex rayal ma ko. moo tax Sëñ Tuubaa amul bànneex bu muy yëg ba bànneex di ko mën a gàllankoor ci mel ne mbir. seytaane it di mbër moo xam ne du tekki ngem ma mukk. Sëñ Tuubaa dàkkanteeg moom adduna mi nga xam ne ku lab moo la labal. Sëñ Tuubaa nee na bakkan boo demee ci miimiya dana bakkan bànneex adduna bànneex seytaane xam ngeen ne adduna moom mooy sàkkoo mucc ci Sëñ Tuubaa. xam nga nit danaan yàlla na ma yàlla musul ci bakkan yàlla na ma yàlla musul ci seytaane yàlla na ma yàlla musul ci adduna. Sëñ Tuubaa nag nee na fa nafs wal xalq wa seytaanu qad faragu min qasdi durriya. ñett yooyu la jëkkal bakkan bind adduna bakkan bànneex seytaane qad faragu tàggoona min qasdi durriya maanaam ñoom duutuñu jógati ngir bëgg maa lor. waaye nag fa nafs wal xalq wa seytaanu qad faragu min qasdi durriya li dunya taqat salama nag mooy adduna moom mooy sàkkoo mucc ci man nga xam ne man sàkkootuma mucc ci moom waaye adduna bëgg a mucc ci man. mu fexe ba not ñeenti noon yi nga xam ne kenn mësu leen a mën a not ku ma sa jóg ñoo la gàllankoor yàqal la. Sëñ Tuubaa fexe ba not ñeenti noon yi mu des noon boo xam ne mooy seytaane ji nga xam ne mooy noon bi gàllankoor nit te mooy tubaab bi. nee naa li fi jaar lépp dafa dajeeg ñoom ñu gàllankoor. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu jógee wax na lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul Gharawini Ahmadu li fi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon kat jël naa yoon woo xam ne du dakk mukk te ñëwuma ba leeral ko. ña gàllankooroon ñii ma la jëkk a tudd nga xam ne amee na ñaari jumtukaay mu yor nañu gànnaay goo xam ne dafa tudd xuppe dañ ciy xuppe ak gànnaay goo xam ne dañ ciy xëppe mooy dañu lay xupp ci gànnaay yi ñu yor ngir tiitloo la wala ñu xëpp la ci alal ji ñu yor. tubaab bi ñaar yooyu rek la yoroon benn gànnaay gi mu am lay jëflanteeg yow xupp la ci nga dellu ginnaaw wala mu xëpp la ci alal ji nga yor. Sëñ Tuubaa nag man mënuñu maa xupp mënuñu maa xëpp ndax lu tax mënuñu maa xupp mooy lastu aqaafu durra xalqi ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. ginnaaw bi ma xësee ne yàlla rek kay buur ba ma wéeru ci moom rëgal lu ma lor wuy bàyyikoo ci mbindeef jëm si ci man. bu fekkee ne am koom la ñuy jàpp ne mën nañ ma koo jox wala su arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini ku dul yàlla yaakaaruma la ca la nga yor ndax bu ma bëggee moo may jox bu ma ñàkkee boo ma jigee in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daxaw salayni xabla ra'i wa chini. mu fexe nag kon jàmmaarloog noonu yooyu mbokk yi bu nee Sëñ Tuubaa kenn la nee naa la Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñett téeméer fukk ak ñett Ahmadou Cheikh Mouhamadou Lamine Daraame juróomi junni taalibe la amoon door a jàkkaarloog tubaab bi. Cheikh Ahmadou Bamba jóg nag ne inni ujahidu ñu ne kii nu gis fii kat ab jihadiste la day préparer ay xeex mel ni Cheikh Omar Fouti wala nangam nang. Sëñ Tuubaa daal di nungul loola def reconnaissance ne inni ujahidu ab jihadiste la damay jihad. ñu ne waaw kon day préparer mu ne waaye nag inni ujahidu bil ulubi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhayminu shahid. bu leen jàpp damay yor jeesi wala fetal sama jihaad mooy xam-xam ak ragal yàlla. jihaad jooju nag moom la Sëñ Tuubaa jël jëmmeerloog nasaraan bi ci réew mi ba mu génne ko réew mi. mbokk yi kenn ku mas a gis kuy xeex di yow dong mbooloo de la sot amut. xanaa kon bu nu bëggee contexte ci Sëñ Tuubaa kenn la doyoon na ci rek. premier combat bi jëkk am jeewal la woon 250 SPI 4000 cartouches. Seexul Xadim tabbi ki seen biir na allahu akbar. doo fanaan mu fanaan xëy fëgg leen nañ leen dem waxtu wi jot na. xanaa kon kooku kenn la. 12 août 1895 mu fanaan Ndar
ñu dajale 84 proposé leen weddi yàlla signé na doo joxe asaka da ngay fay impôt yàlla du buur yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul alxuraan gént la sëñ Tuubaa na qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad tey kenn 84 kenn taxaw na yàlla rek ay boo xanaa kon kooku kenn la. dañuy tere boo leen delloo ci seen kër yi ngeen julli dañoo tere boo leen delloo ci seen kër yi ngeen julli nga sànni sa der ci seen kanam kabbar na allahu akbar sëlmal na ana ku ma woo ci yéen 40 jours yi manqué li fa tey Cheikh Ibrahima Diop leen ko laqad aqamta bi ndar xiinan tazilu biha daa ad-dalaali min ahli shakki wal fanadi ku du Cheikh Ahmadou Bamba di fi looloolu tubaab yi jëlee ko fi yóbbu ko Ndakaaru 21 septembre mag ñi di ko gunge demal ci irwa una di Cheikh Lamine Diop Dagana yi booba mag ñi accompagné woon Cheikh Ahmadou Bamba ka ca mag mooy muridul mamduux Cheikh Ibrahima Fall xanaa boobu moom mag ci ñi doon gunge sëñ Touba bi muy dem ci géej gi liy saxal ne kenn la moom keroog bi sëñ Touba di yéeg ci bato bi ngir jëm ci exil bi mu demee ba xaajale escalier yi dafa gestu wëlbatiku mag ñi ñoom Cheikh Ibrahima Fall ak kàngam yi ne tàllal leen ma ñaanal leen jenn jaboot joo xam ne ma nga boot doomam ne ca ginnaaw di yuuxu ca kaw di xattar bi ko na ko Mbakke yow rek yaay góor mennum yow yaay góor fii ku fi mas a jaar yaag sa yuuxu yaag sa coow la ba gisatun la ba noppee déggate sa kaddu yow nga yéeg ba xaajale ne tàllal leen ma ñaanal leen ban baat la leen batale keroog ana lam adhab ila li xidmatin qumtu biha wa silahuha fi asa safar faqat na ngeen xam ne li may wuti mënta am lu dul ma dem te ñëw sëñ Tuubaa dem kenn toppul kenn gungewul kenn wettiliwul xaribun la daa jundil anga wa silahu midaadun wa aqlaamun turaysu bi shukri benn xalimaam la yor daam la yor xaftaanam bu weex amul saatu yorul paak yorul jaasi doom yóbbaalewu ko mbokk àndalumu rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ina adu yàlla rek ko accompagné rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo ko accompagné ahlu badrin mu tabb ci biiri noonu samaniya xijajin ku la boole gaynde ci sam réew tabbale ci néeg bu am ay kaso boo wéetee ak moom gisoo mbokk gisoo taalibe say kër gent kenn mbooloo xamatu fu ñu jëm xusuur yi xallat wala ahlu anita faaraxat li matxi lasi anhul mad yu xasiiru te diiran sëñ Tuubaa ni ci géej gi li tubaab yi gën a bañ la ñuy def gis nga bu fa ñuy maaje di def seen exercice sëñ Tuubaa bu waree kabbar day ñëw ba ci seen biir jàpp taxaw ci seen biir nodd ba mu jëm kaw mu liqaam julli sëlmal dellu ci yitteem yemul ca loola benn bés bu sëñ Tuubaa faat waxtu amul benn bés bu mu tiim amul bés bu mu jooyee boromam amul bés bu mu bindul xasida amul jamono mu nekk mi ngi bind mi ngi naafila ba juróom-ñetti at yooyu mat sëkk mbokk yi xam ngeen ne boo demoon Grand Bassam dañu lay wax ne sëñ tubaab bi fi tubaab bi di jaar ci Grand Bassam muy basam nga xam ne ci la azaba am la fi Grand Bassam xam lu bari si wàññi xal basam bi fi tubaab bi ñëwee taxaw gi mu fi taxaw yàgg gi mu fi xaw a yàgg sëñ tubaab dem naa ba téye ñaari ëkk yi nu yeewoon bato bi Cheikh Ahmadou Bamba duggoon dafa am benn bañkat bu fa nekkoon ci Grand Bassam bi tubaab bi ñëwee di ko jël si mu daw réer ñu di ko seet ba gis ko gis nga ay bokkam bi ñu koy wër ba dem Paris benn butéel la ñu fekk ñu def ko ci ab dóom lakk ko def ko ci dóom ba mu doonub dóom ñun bind ci ne lii mooy seen maam ñu xam ne mooy seen maam ñu di ko màggal aller bi amul retour kenn dem kenn dikk Cheikh Ahmadou Bamba xanaa kon nangu nañ ne sëñ Tuubaa kenn la kere bi mu ñëwee ci waaxu Moussa Chérif yi tubaab yi waxuñu sëñ Tuubaa mi ngi ñëw bato bi ñu ko dugal ay bagages ci nekk seen programme mooy yóbbu woon ko Madagascar kenn sëñ Tuubaa it waxut mag ñi ne leen maa ngi ñëw sëñ Tuubaa néewut maa ngi ñëw tubaab yi néew nu sëñ Tuubaa ngi ñëw kan moo jëkk a xam ne sëñ Tuubaa nga ci waaxu Ndakaaru bi mooy sëñ Saliou Fall rakki maam Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall mooy dox ba yàgg tànk yi laxasoo mu ne doom xoolal leen ma ba xam sëñ Bamba daa ñëwoon déet xoolal leen ma bato bii ba xam mag ñi ñëw ci gaar bi ci waax bi daal dikk na ko nee naan bato bii taxaw sëf marchandise mi di wàcc de ci la sëñ Bamba nekk mu ne doom looloo mën a am man Saliou lu jaxas samay tànk sëñ Bamba rek ko man teg gim teg tànkam ci kaw suuf yi moo ma xamal ne Cheikh Amadou Bamba ñëw na booba am na génn kilifa gu mag gu ne ci réew mi nee na maa ngi jégalu de ñun ay murid bato bi ne sëm mag ñi ñëw di jàkkaarloog bato bi mel ni kuy séentu weer seen put yi wow koŋ ñu mel ni ku mar na jàkk bato bi rek di xaar sëñ Tuubaa mi ci biir ñuy xalam ci seen xel yi nan la ñëwee juróom-ñetti at mi ngi ci loxoy ay noonam waaw ndax sax moom day dund
ndax moom manquéwul benn cër ndax amul benn cicatrice bu ñu ko gisee nu mu war a mel mag ñi ànd ak jaaxle nga xam ne mënuñoo toog boo demoon tey ci archive Abdoulaye Ba boobu danga ko ca gis mënuñoo toog mënuñoo taxaw dañuy mel ne ñu yóogu rek ngir di taqamti ku bata bi ab diir ñu ne këccet buntu bi benn capitaine na ñaadam ba xaajale na uyee Cheikh Anta ana Cheikh Anta gaawaan ñu ne Cheikh Anta wuyul maam Cheikh Anta luf tànk yi luf mu ak escalier yi raam ñëw dugg fekk sëñ Tuubaa toog sëñ Tuubaa ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko dem naa ba ñëw mag ñi nee na bisub keroog moo leen dàqal tabbi àjjana bi mu ne Cheikh dem naa ba ñëw ne ko Cheikh lewil ma weyi maam Cheikh Anta gaawaan mënta lewi weyi sëñ Tuubaa yi ndax ay jooy mu ne ko Cheikh mu ne Mbàkke mu ne ko yàlla bég na Rasulullaay bég na da ngeen bég Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko dem naa ba ñëw topp leen sama mbóor Ahmadu deful lu ñaaw te waxu ko na waat dënn ba yàgg mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko lu des ci jamono lu waaye amati borom loxo lu tuut lii moo ko liggéey kon simaamu haazal wara turran fii yadayhi wa fii yadayhi lahu man'un wa i'ta lu waay am Bamba loolu it ba mu ci jógee wàcc ci réew mi xam ngeen ne jaar ci fi mu jaar diggante ba wëreelu demat fi gànnaar dem ceen jóge fa ñëw nag albuqaatul mubaarak xam ngeen ne ñeenti ati gànnaar moo doon mottali liggéey bi boobu ñetti weer moo desoon ci liggéey bi Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi ñu ne kon dem gànnaar mbooleem lu shérif yoroon gànnaar lu ñu amoon ci barkeeg daraja lépp Sëñ Tuubaa buub ko benn naar bu ñëw alxasanul alawi nee na alaa yaa ibadallahi quumu li tashhadu wala taktamu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man zaala aytumu ala ard mithla cheikh yarkamu yasjudu fa in xultum ma in nara dahra mislahu fa xawlukum xaqun wa illa tafannadu moom de moo jëkk a seere wax ne waaye yéen adduna maa ngi leen di laaj na ku ne wax lam xam bu kenn bugg dëgg li ma leen di laaj mooy ndax kaw suuf mas ngeen cee gis ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba daan na boo leen ne déedéet wax ngeen dëgg ku ne gis naa ku ko nuru waxuloo dëgg mu ne shahidtu bi anna Cheikh Ahmadou lam yakun siwaan karimu alati ardi yu jëddu seere naa ci yàlla ku mel ni Sëñ Tuubaa nekkul ci kaw suuf Cheikh Ahmadou Bamba jóge ñeenti ati gànnaar ñëw Ceen di béréb bu metti boo xam ne nii ñuy wute visa di tukki autorisation yi noonu la jafee woon tubaab bi da ngay ñaan autorisation ba am ko te juróom benn nit ñoo daan gis Sëñ Tuubaa par bis booba ndox mi manqué na Ceen dafa ñàkkoon ndox ba amuñu luñ naan li tax Sëñ Tuubaa barkeem yéeme bi fa Sëñ Tuubaa defee ab diir biir kees yi Sëñ Tuubaa yi foo gas teenu siyaan lay doon booba am na jaraaf ju ñuy wax jaraaf maqiit ku soxor la woon tubaab yi dañoo waxoon ne Sëñ Tuubaa bu leen sarax dongaam yi te dee leen sonal mujj naar ba di way naan yaa rabbana yaasal bilaadi wal bu'id xul baynana wa bayna abdikal maqiit Sëñ Tuubaa nag tubaab yi xëy na daal booba mag ñi yegg nañ ci di yëg ci seeni sakket yi egg nañ ci yëg ci garab yi di daanu yegg nañ ci Ceen mën a sulle na supporté ngir fees gin fees leeru yàlla gi nekk ci ñoom adduna bi yëg ne Sëñ Tuubaa nga Ceen ñu dagg tubaab yi ne ñii leer gu fees gi ne ci ñoom bu ñu leen yóbbu woon nag njaareem nga xam ne ville la ñu tàmbalee jaxasoog nit ñi duggante bee génn dana wàññi seen leer yi seen affaire yi dana am nu wàññi ko ñu ne ñoom Sëñ Tuubaa danañ ko fi jële yóbbu ko njaareem sëñ bi teel leen a dàkku nag raamu masiri ila jurbel la daal la sa sin la waayanu sirra maa fi sayri maa raamu Sëñ Tuubaa na sàkku na ñoom lañ lañu sàkku sama dox jëm fan njaareem at man la sa sin 1330 de 1912 la waayanu sirra maa fi sayri cay buñ xamoon mbóot yi ci biir dox bii may dox jëm njaareem maa raamu duñ ko sàkku mukk lu tax fa sayru mawtu ñoom seenu dee la seen gàcce la waaye man nag ikraam la ibra sama tedd nga la sama des Sëñ Tuubaa yaakaar naa bisu dibéer la jëkk a fanaan albuqaatul mubaarak boo gisee foofu ci tournal ba ca école ba foofee fa la Sëñ Tuubaa nekkoon riirum mag ñi njàngum xasida yi coow li moo tax tubaab yi mënatuñoo supporter Sëñ Tuubaa fii mu tudde madinatul munawara muy buqaatul mubaaraka Sëñ Tuubaa ko jëndal boppam yaakaar naa moom it bisu dibéer la ko Sëñ Tuubaa sanc Sëñ Tuubaa daal di defar lu kër gi tabbi ci biir mag ñi tàmbalee bàyyi ko wet gu ne di ñëw bis bi mu fanaan seen njaareem la bind aw kayit jox ko Sëñ Aliyu Sëy def ca aama xuruji min dunya aama wam sasin daal di koy jox Sëñ Aliyu ne ko nanga ko denc
bu ma ñibbee Touba rek nga indil ma ko sëñ Aliou Sey lem kayit ba mu jekk mu takk ko lu mel def ko lu mel ni téere xob aw ko takku fekk li sëñ Touba bind guddi gi mu français rek li mu ci bind mooy at mi may génn adduna mooy wam sa sin ama xuru ji mu duniyaa ama wam sa sin kere bi mu déggee sëñ Touba Touba bi mu dajee lettre bi jàng ko loolu la fekk sëñ Touba def ko ci jàkk jooju ci biir sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma tabaxaat ko ak baytu rasul jàkk jooju daan julli see yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu feeñu sëñ Touba fukki fan ak juróom ci Bokkatul Mubarak sëñ Touba na ataaya joojee ko rasulaay doon ataayal di ataaya ju yéemee ngi noonu tabarakallah nga xam ne mus dem àjjana la tudd ndax des na fi sëñ Touba na kon menn atum rasul benn bisu rasulaay bu nekk maa ngi koy def menn at muy fukki at ak ñaar fukki at ak juróom kàngam yi nag tàmbali koo bàyyi koo wet gu nekk daw jëm si njaareem cër bu rëy boo dégg ci àdduna ñu di ko coow njaareem la ñu ko tibbee bi sëñ bi ñëwee ba campé njaareem bu guddi masaa jot xam ngeen ne sëñ Tuubaa gàmm na fa gàmm goo xam ne Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu bi ñuy séddale reer yi amuñu fu ñu ko def dañuy taras rek maanaam dañuy bétonné fenn perron rek sotti ci ñam yi nga xam ne jabari gouverneur bi sax daa réer keroog nga xam ne sëñ Tuubaa danaan gàmmoo wéet moom dong keroog bi muy teelif mu xaddamatul am daa yor ganaaram nga menn moom tey muy teelif mu nekk fii njaareem di fi gàmmo ba soxna si gouverneur réer fa ñu di ko yëgle nag soxna si gouverneur ji daa réer soxna si gouverneur bi daa réer booba ñam yi dañuy def ay perron rek buñ perron rek amuñu dab yu ñu ko mën a def sotti ca ñu tàmbali di ko xewloo Cheikhul Khadim nekk foofa nag këram googu la néeg bu nekk am na mbaar am ñaari bunt lampe patafoor a fay takk lu kër gi lëndëm lu muy guddi guddi Cheikhul Khadim dong ci biir bu guddee bu nit ñi nelaw lu muy def fa kam min layaalin baataxal xaw su taaliya ala suwari tartiiri wal kawnu naim sëñ Mbàkke bu so nee na bu guddi gi jotee ba nit ñi nelaw bay yandoor nga fekk ko dégg rek dënd bay riir muy jàng alxuraanul karim nga xam ne kees yi dañ koy maasale ba mu jekk kees gu nekk buñ dikkee guddi danañ fekk Cheikh Ahmadou Bamba taxaw fa jaamu fa boromam ñu xam ne kees gi sëñ Tuubaa duggoon na fi bu la sëñ Tuubaa nee tollu ma fii ca bunt ba lay wax bunta bu nekk am na korosé biir ak korosé biti du kal du def xiij bu nee teel nga dégg bunt yi sëñ Abdou Karim Touré nee na bis sëñ Tuubaa damaa woolu njaareem ma daw di ñëw dajeeg menn mag mu daw génn ci kees gi ak xel wu dëgër ma ne ko lu xew mu ne ma lu xew neexut a wax ma ne ko lu mu doon mu ne ma Cheikh Ahmadou Bamba moo fi nekk tut génn na adduna sëñ Abdou Karim Touré na ko moo ma woolu te moo nuy jiite tisbaar mu ne ko mag laa te maa ko tiim nee na ba ñu nodda ci jàkka ji rek nee nañu dégg bunt yi tel dënn bay riir sëñ Tuubaa di ñëw bi mu ñu rombee ne mittu miraaran daa koo defee fi yéen tey képp waaye faatu naa ay yoon waaye daa ko defee fi yéen keroog la leen nett ne tubaab bi yegg na ci jëflanteeg man nangam ak nangam ko fi ca Bokkatul Mubarak muy njaareem toog na fa bis mag ñi wër ko yëkkati xaside bi yàgg mu jékki-jékki na dal daanu moom Cheikhul Khadim tàggoog sagoom ab diir mu dellu siwaat daal na xanaa yëf yi yéem na leen ñu ne waaw mu ne sama borom ma fi yónnee woon Jibril alayhi salaatu salaam na ko neel Ahmadou dama wuy si ma demee jëmmam mu des ak saa jëmm daa miinu seeni xet moo tax mu def noonu daal ne leen sama borom la ma doon doyee mooy dama doon woon sama añub ëllëg ni mel ci li ngeen gis ci adduna daa mel ni fukki sàq ñu wan leen ci wenn pepp sama borom nee na ma àjjana yi ay njënni la awma lu ko feesal xanaa bu ëllëgee kuñ ca dimbali nga xam ne wala caa dimbali loolu la sama borom doon doyee xam ngeen ne foofu ci Bokkatul Mubaaraka fa la Cheikh Jéeri waa daan sugu fekk sëñ Touba doom jum am muy góor sëñ Touba la ko tudde bu dee jigéen soxna Jaaratullah kere bi muy dem gànnaar bi muy dem njaareem dane li ab liir di def ci biirub ndeyam moom lay def ci sëñ Touba nee na sëñ Jéeri waa daan ne bi may dem ci yoon wi nag yàllaa ma yeb nee na yàllaa ma yebal boppam moo ne ma yaa ngi jëm njaareem di fekki Ahmadou Bamba waaye ab taalibe ma nga fa bopp Ibrahima Fall la tudd du julli du woor sëñ Jéeri nee na loolu moom yàllaa ma ko wax na ma ab taalibe ma nga fa bu tudd Ibrahima Fall du julli du woor képp ku linkaar ñàkk julli ga ba wanaa su lor wa amut wali wu la mën a tee dem sawara nee na moom yàllaa ko wax loolu moom sëñ Jéeri waa daan sugu am na bis boo xam ne sëñ Touba sëñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanu arifine mii moo xëy wax ne sëñ Touba dana woote de te man du ma wujji te ku wujji ba ma dem sawara sëñ Ahmadou Diaw Paxa na ca ginnaaw raay ba nag tàmbali nag di talif di tagg sëñ Touba wax sëñ Malick Ndiaye na ko yëgleel ma na ma ñëpp wuy si yaakaar yi jaam ñi ne ki di xetil tey ëllëg nee nañ ko wuy si ba ñëpp ñëwee ba toog rek sëñ Touba na ana Ahmadou Diaw Paxa
mu ne ko sëñ Ahmadou Diaw da ñëwagut mu ne nañ ma ko woyale sëñ Ahmadou jël lam doon bind def ci poos yi bokk ko bi ñëwee sëñ Tuubaa ne ko Ahmadou loo newoon mu tàmbali génn kayit yi mu ne ko xam naa ni ci man rek nga newoon waaye waxal ma fere yi lii njaareem ji na tekk mu ne ko Ahmadou neel bindee fii nañ sant yàlla seen borom sëñ Ahmadou Diaw paxa daan na Mbàkke jaam ñaa ngi lay sant ñu ngi lay gërëm mu ne ko Ahmadou ki bind asamaan bind suuf moom tey moom ëllëg laa wax nañ ma ko santal mu ne ko xam nañ ki bind asamaan moom tey moom ëllëg xam ko bu baax waaye nee na ñu ngi lay sant sëñ bi ne dënn mu ne ko malikul mulki sil jabaruuti laa leen wax dama ne ngeen santal ma ko mu ne ko Mbàkke xam nañ ko yàgg feek moom lool yow la ñuy sant sëñ bi ne dënn ba yàgg mu ne ko boo leen defutoon nii ma balee nag moom mu lakk leen yàgg na feek seen i maam ak seen i baay te meloo leen nii yàgg na feek seen i baay ak seen i maam te meloo leen nii foofee ci Buqaatul Mubaaraka di njaareem Sëriñ Tuubaa fa la nekk di wéetal boromam di sax ci jaamu boromam gaa yu baax yi kàngam yi di bàyyi ko wet gu nekk ñëw di ko fa fekk xam ngeen ne njaareem béréb la boo xam ne béréb bu ko gën a yéemi amul sëñ Mouhamadou Lamine Diop addaga nii nee na am bis ñu ñëw ci jullikaay bi muy kàddu jullikaay nee na keroog Sëriñ Tuubaa daa koolaa tànk ba ca kaw na ko Mouhamadou Lamine bësal ma ko nee na bi ma koy bësal ak mu ne ko xam nga tey fii ma taxaw jal dara jal ma sama yàlla sama borom jox nee sëñ ma Diop sëñ Ibrahima Diop almasal ko del ma ko xaahirun fawqa ibaadihi ni yàlla ne not naa jaam ñëpp féete leen kaw dara jooju la ma sama borom jagleel tey fii fi njaareem xam ngeen ne foofu la Sëñ Tuubaa di xool Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu Cheikh Issa Diène di ko xool ba yàgg mu ne ko ca njaareem yow de Mbàkke da ngaa nuru rasulullahi ba nuru ko tur yu bari yi Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak yaakaari jaam ñeeg daam Mbàkke di lim ba yàgg Cheikh Issa ne ko te wóor na ma ne tur yi li muy bari kenn du la ko wooye yowmal xiyaam ma bëggoon nga wax ma tur wi ñu lay wooye yowmal xiyaam Sëñ Tuubaa na ko Issa jógal foofu ku ne la am na turu biir mu ne ko xam naa ne am nga turu biir Cheikh Issa dox juróom-ñaari jéego Sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw mu ne ko Issa jege sil mu ñëw mu ne ko loo ci namm mu ne ko du ma ci fal nit du ma ci folli nit mu ne ko bàkkeen du ko xam mu ne ko Mouhamadou Lamine sama taaw du ma ko wax Sëñ Tuubaa na ko jege sil Cheikh Issa ñëw mu tufli ko na ko ku dul yàlla ak Rasuul lay xamoo ko tur woowu lañ may wooye yowmal xiyaam na ko Issa Diène tur woowu ku ko xam yaa ëpp juróom-ñaar fukki junni wala yu kattan muy turu Sëñ Tuubaa wu biir woowu Cheikh Amadou Bamba foofee ci Buqaatul Mubaaraka di njaareem xam nga ne fa la mag ñu baax ña doon daje am na bis sëñ jéeri waa daan ñëw Sëñ Tuubaa daan na bis bu ma génnee adduna day bu Sëñ Tuubaa nee nañu ma denc ci njaareem na ngeen dellu waa daan xam ne sëriñub adduna képp la waaye du sëriñub àllaaxira bu nee nañ ma yóbbu Tuubaa nag ngeen xam ne sëriñub adduna ak àllaaxira nag sama borom nee na ma woon sa yàpp yaram Tuubaa lañ koy rom keroog bi sëñ jéeri tawatee ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa yëgal ko Sëñ Tuubaa jëlu ñaan jox na dem leen diw ko seen bàyyi bu wéree du ma sikk bu wérul du ma sikk ñu del siwaat na ko Mbàkke wàcc def liggéey mu ne waaj leen yóbbu ko Touba biñ ko yóbboo Touba sëñ Ahmadou Sougou ñoom ak sëñ Ahmadou Tasrif sëñ Bamba ñoom sëñ daam mag ñi ñëw ci Sëñ Touba Sëñ Touba ne leen yéen de ëpp leen yeesu leen cag jëpp leen fa njaareem daal na ñoret kaala gi bopp kese bi feeñ Sëñ Touba di ci fëgg loxo mel lim dënd mu ne leen yawmal qiyaamatul akbar bopp bii képp la yàlla yuuyu yawmal képp la yàlla yuuyu yawmal qiyaamatul akbar bopp bii képp la yàlla yuuyu xam ngeen ne njaareem béréb la boo xam ne am na bis dënnu gi daanu kër sëñ Ndiasse Cissé bàyyi sëñ Mor Mbaye Cissé fa la daanu mag ñi ñëw na Sëñ Tuubaa ah kër Ndiasse Cissé ga de dënn ko dafa daanu Sëñ Tuubaa nag dinaa ko wax malaaka yi yor dënn gi bu nga ko ne fi la ñuy jaar danañ teggi kër Ndiasse sëñ Ndiasse Cissé bu ma saa toog këram bu sëñ day jekki-jekki ne bismillah nu mu leen ñaan sëñ baa ngi ñaan loxo yi tooy xip mu daal di raayoo foofee ca Buqaatul Mubaaraka borom jasaaka yaa xillu ba mu génnee adduna may Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye bi ñu demee ba ñëw Sëñ Tuubaa moo laaj ne bayit yi ma defoon ci Ibrahima Sarr Njaañ ku ko man Baye Serigne Sarr min njëkk a tudde Sëñ Tuubaa moo ne mën naa ko bi muy jàng ba agsi ci faxalam bi annaka andi zuridan Sëñ Tuubaa na ko taxawal soori leen jëmm la maa ko jële woon àjjana boole ko Ibrahima Sarr Njaañ bi mu wàccee ànd naag moom yóbbu ko dellusiwaat ku ko fi nekkal mu nekk ak yow ba ku sant Sarr jeex mu door a dajeek ñoom aljana ëllëg keroog bi sëñ ma baa buggee génnee adduna Sëñ Tuubaa dana ma baabu waliyu la kaang la fóore la waaye tey jii la xam li ànd ak man di jariñ tey jii lay xam li ànd ak man di jariñ foofee day xam nga fa la Sëriñ Mor Samb yónnee woon Sëñ Tuubaa kaalaam ya moom it bokk ci kàngam yi Sëñ Tuubaa yi gën a yéeme alhamdulilah sant gi yàlla mooy Sëñ Mor Samb ci mag yi Sëñ Tuubaa yi la bokk na ci ñaar fukk ak juróom-ñett yi nga xam ne amee woon nañ daaray alxuraan ji Sëñ Tuubaa bu ma saa tudd turam danaan Mor Samb sama moom loolu la Cheikh Ahmadou Bamba daan wax Mor Samb sama moom
keroog bi mu indee kaala yooyu sëñ Tuubaa xam ngeen ne boole na ci ay baat yoo xam ne da koy waxtu ku fi indi lii Mor Samb sama moom sëñ Tuubaa wax ne Mor Samb ñu mu àndal ku mu xam ku ko xam ku mu wóllëranteel bu leen neexee bu leen naqaree danaa leen tabbal àjjana ëllëg loolu la sëñ Tuubaa doon baamtu keroog nga xam ne am na koo xam ne ba mu yëgee loolu ñëw sëñ Mor Samb ci la fasete ak moom kóllëre loolu sëñ Tuubaa njaareem la koy waxe woon Mor Samb day ñu mu àndal ku mu xam ku ko xam ku mu wóllëranteel ku mu neex bu leen neexee bu leen naqaree danaa leen tabbal àjjana ëllëg. murit du dox ci ay caaxaan ab murit du fo ab murit du dox ciy neen ab murit du tappale ab murit liggéeyal yàlla jaamu yàlla ab murit day fàggul ëllëg génne bakkanam ci ay mbóorantu ak i caaxaan adduna sëñ Tuubaa nee na wala turi nafa illa adxalat darara du la woon mukk njariñ ba nga jàpp ne lii njariñ la te tëbbalul ci biir ay lor kon adduna du tax ab taalibe soppi aw doxiinam wala meloom ab taalibe nag bu amee sëriñ bu mat sëriñ da koy xam bu amee sëriñ bu mat sëriñ da koy téye kon ab taalibe bu amee sëriñ bu mat sëriñ day fexe ba wan xam ne am na sëriñ bu mat sëriñ ab sëriñ yombut ab sëriñ du caaxaan ay lobi ak i caaxaan ak i tappale taxut a jàll sëñ Tuubaa lu set la bëgg sëñ Tuubaa ku set la bëgg sëñ Tuubaa ku sell la bëgg sëñ Tuubaa ku jub la bëgg sëñ Tuubaa ku ànd ak moom da ngay génn ci sa xol mboolem lu bon iñaan rëy bëgg adduna naw sa jëf du melaw murit te boo amee sëriñ da nga koy téye sëñ Fallu nee na woon nit ñuy téye sëñ Tuubaa dañ naan ko nikk na ko nankatum na ko katiiw na ko taraw liis ambiance yi xew léegi riir yi barke Cheikh Ahmadou Bamba bari na sëriñ boo gis adduna di ko xeeb yawmal qiyaama mu ne ca kaw koo nawoon wax naa la sëñ Mbay Xaar mii léegi wax la bis bi mu jëkkee gisante ak sëñ Moor bi muy laaj suñ borom maam Cerno ko tërbiyee ba wàcce ko te taxul muy wasilaam kere bi muy wër laaj di xalwa dugg di laaj suñ borom kuy doon sëriñam gis lu mel ni ñaari lumière bi mu xëyee jëm Louga jaar ci sëñ Moor Samb di ko ziyaare fekk mu teg ñaari kaas yi warga di attaayal boppam sëñ Moor xelli ñaari jox ko benn jël benn muy naan bosam ba mu noppee lam desal mu jox ko mu xam ne kii mooy wasilaam waaye naka la ca gën a yéeme ci xam sëriñ bi ma sëriñ kàngam gu mel noonu ak cër bu ko yàlla jox mu doon ab taalibe bi ba noppi wax ne liy gàccaam mooy ku xam sëñ Moor bu yomal xiyaamee nga dem sawara keroog bi ko sëñ Moor Samb joxee mbubb na ko barkeeloo ko bi mu génnee dana naa seet sama sëriñ bi ba xam mat na sëriñam déet jël mbubbum sëñ Moor Samb teg jënduk almet di kos di taal ba almet gi jeex te mbub mi tëkkut kon kooku xam na ne am na sëriñ ba mat sëriñ yëf yi du wata de du kër gu rëy de footballkat yi étage yi am ay immeuble lañu fecckat yi am nañu ko ca Paris am na ñuñ kër gu ne am nañ ko ci bitim réew wata yu cher yi nii yor da nga gis ndaggatus wata soo xam ne plus de 100 millions lay jar gis kër goo xam ne macha allah nu mu war a mel ab sëriñ du kër du tabax du wata ab sëriñ digganteem ak yàlla day leer genn kilifa daan wax ne du ma man lañ tey taalibe de waaye sama taalibe bu ñu suul ci bàmmeel bala ma tëdd xam ci lu mu ne loolu moo di ab sëriñ waaye kër sëñ diw xumu na nag riir maag sëñ diw nangam déedéet maam Cerno borom daaru daan wax ne bari na ku mbooloo topp balaa jéggi ab tànk ëllëg dañu ko fa fekk dimbale xanaa sëñ Sàmbay la waxoon ba xam ne luy zaaro zahibu fi naar bari wax na bàmmeel bu ñuy rang di siyaare te borom a nga sawara gaa yi nag dóorkat yeeg martukat yeeg àllikat yeeg gaññikat yeeg gëmmkat yeeg képp ku la gën a bëgg jigéen gën laa bëgg xaalis gën laa bëgg alal gën laa nay dàq laa mooy yàlla du sëriñ moytul loolu du caaxaan sëñ Masamba Jóob Saam bi ko sëñ Tuubaa gërëmee mu dem Saam Daaru Saam nit ñi di jébbalu ci moom di jël seeni doom di ko jox dana man ne ba ma sëñ Tuubaa gërëmee ba léegi nit ñaa ngi ñëw ci man rek di ma jox seeni alal te sa nawle ba gor buy liggéey di la jox wóorut naa dellu ci sëñ Tuubaa
xam ngeen ne bi mu ñëwee sëñ Tuubaa ne ko man de ba nga ma ñaanalee ba léegi mbooloo mi dañuy liggéey di ma jox di jur di ma tudde te xaw ma ne mu ne ko boo demee luñ la jox lekkal jaamu ci yàlla jox ci njabootu sëñ Mor Sali gi ñu jaamu ci yàlla. daan na ko ma sàmba mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu lañ la jox boo ca jaamuwut yàlla bu ëllëgee du maag yow yaag yàlla bu ëllëgee du maag yow yaag yàlla. kon ku jàpp ne ab sëriñ neex na yaa ngi nax sa bopp. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim taawub sëriñ Touba fukki at ak juróom-ñett yi mu wut sëñ Touba yëpp xefu kawam laalul xefu suufam. bi ko docteur yi seetee mu tawat Cheikh Massamba boole ko docteur yi bi ñu ko xoolee dan ne moom mii de li ko tax a tawat mooy daan nelewut sëñ Mourou Saana dëgg la de toogub sëñ Touba bi ba mu fa toogee léegi sama xefu kaw wi laalul sama xefu suuf yi. loolu moo di sëriñ xam lan mooy daraje sëriñ xam ngeen loolu du ay caaxaan gaa yu baax yooyu li leen mayoon woowu melo mooy jamono ji ni mu jaxasoo léegi ku la dàq fa dañ koy encouragé ba bu set nga gis ñuy xas jàngkati xasida yeeg jàngkat yeeg gaa yi di fa wuruse fokkat yi dégg goo fi benn fokkat boo xam ne gaa yi wax nañ la dara ba bu set nga dégg ko dàq fecc ñu ne murit la diw de caaxaankat la waaye daa bëgg sëñ Tuubaa jàngkati xasida bi la ñu ne day fo waaw léegi kii fo kii fecc bëgg sëñ Tuubaa ak kii jàng bëgg sëñ Tuubaa léegi booy dee baale kan nga war a baal xanaa kii jéem a wut lu baax ba noppi ne ci te xamul na koy wute moo tax ne ka ca néewut léegi nag ku la dàq fa sëñ Tuubaa lay tuddoo bala ngaa bëgg xam lu la jaaxal rek nga fekk fookatub adduna ñu di ko fa wurise loolu day dara xalal li ñuy réer la léegi-léegi nga dégg ñu ne diw taalibe sëñ Tuubaa la diw taalibe sëñ Tuubaa la moo fu sëñ Muntaxaa di boofe kenn dafa foor dama déggee barki dañ am président xaw ma kan day ñëw ci réew mi di tatagal loolu day dara ci noonu sëñ Murtala di boof moom sëñ Fallu sëñ gaay yu baax yi sëñ Cheikh Dar Rahman ponkal yooyu sëñ Muntaxa di raam sëñ Sidim sëñ Abdou Lahad kàngam yooyu fu ñuy raam di simmi seen i mbaxana foofa kenn dafa am daraja yooyu day dara boo jébuloo yaa xam boo jébulul yaa xam saxaar gi déqi na kër Bàmba la bàyyi ko àjjana lay tàbbi kuy yéegut noppal na la loolu jërut neexal kenn jërut neexal kenn loolu jërut neexal kenn moo tax nit day nangoo jëf nit day nangoo jëf gaa yu baax yi ñoom loolu la ñu xamoon mooy xool sëñ Tuubaa dàkk sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa roy sëñ Tuubaa adduna bi fooy bari na caaxaan yi bari na tuddoo sëñ Tuubaa gi te sëñ Tuubaa de nee na maa neex yàlla te lu ma neex neex na yàlla chitu alladi chaa al ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durrin wala sëñ Modou Lamine Gaye mu baax ma sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi daana wax ne kuusi bàmmeel du ma teen fayut nuyoo kuusi bàmmeel sëñ Modou Lamine daana wax ne sama kër sunna laa ko sance ñagge ko sharia ku ko ñaggarti yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp waaye Mouhamadou Lamine boole wala ci boppam foofu la mag ñu baax ñoo ñu nekkoon jaamu gi doon jaamu yàlla seen borom di ko wéetal xam nga ne mag ñi am na ñu daan na fi laa téeméeri rak xoola ku mel ni Cheikh Daaru Assane Ndiaye sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ Touba nee la ko góor di jiitoo ci yàlla doon lu muy jëf moo ma sa jiitee sëñ Touba jullik farata moom sëñ Daaru te xoola bi ko sëñ Touba di dénk dane ko fala tazal fi tuqaa wa rusdi mujtahida kay laa yulaaqi insaan wal fitanu yow Daaru Assane Ndiaye bul dañ ci jub ak ragal yàlla ngir nga bañ a dajee ko may wala fitna te sëñ Daaru Assane Ndiaye ñu bari séenuñu darajaam Cheikh Daaru Assane Ndiaye sëñ ma Yaasin ummi jàng téeméeri rakk la dan na fi la xam ngeen ne gaa yooyu seen diggante ak seen borom melaw rëy woowu mu am ak na muy faje wéetal yàlla mësunoo am soxla ci adduna mësunoo bëgg adduna mësunoo yittewoo adduna xam nañu ne adduna luy jeex la